Salut. Bon, aujourd'hui, vidéo bi benn petit rappel la ñuy def ci différence entre fichier ak audio ak extension yi les types d'extension pour fichier ak na la ñuy convertir document Word vers PDF ak PDF vers Word. Maintenant ci tableau bi lii ñi ngeen di gis ni mooy les types d'extension. Pour rappel, pour identifier fichier boo ko bëggee xàmmee turam lañ koy xàmmee ak extension léegi pour extension audio yi yéen ñi ñoo nekk ni MP3 VMA MP M4A FLAC AA ça dépend mais pour les audio bi ñu gën a xam MP3 la. Pour image yi y a JPG PNG WebP GIF bon yi gën a xam tamit mooy JPG ak PNG ak GIF. Pour format vidéo MP4 moom lañ gën a xam. GIF mën nañ ko considérer comme vidéo mën nañ ko considérer comme image animée. Pour les fichiers programmation entre code il y a HTML moom la war nañ leen vidéo pour loolu sax y a CSS yi ay fichier. Maintenant jàll ci pratique sama écran dama fi am ay fichier ak ay dossier am naa deux dossiers dossier numéro 1 dossier numéro dossier ni lañ koy identifier. Pour identifier ko damay def clic droit ma dem propriété dossier moo nekk ni ci kaw propriété 2 moo nekk ni ci kaw dossier 1 laa ko tuddee tur bi day duggaat fii ci biir léegi type dossier la dossier de fichier. Bon pour rappel dossier day permettre pour ñuy denc ay fichier pour ranger fichier quoi pour ñu ko waree wër par exemple bu dee ay fichier dafa bëri mën nañ créer ay dossier ñu dugal ko ci pour ranger leen nommer leen bi dossier vide la boo ko jox ko zéro actif bii dossier bi xam ay données mu ngi dossier numéro 2 type dossier am na 447,7 MO données yi ça veut dire bii vide seen différence moo nekk ni boo xoolee bii amul dara te bii dafa am dara jaune bi gisoo day xaw a toog tuuti jaune lay am fii nga gis document yi nga mujjee dugal ak dossier yi nga mujjee dugal moom mooy affiché pour wane ni am na ay données ci ne c'est différent. Maintenant pour fichier yi numéroté naa ko sax fichier numéro 1 moo nekk nii pour xool pour identifier fichier comme numéro 100 damay def clic droit def propriété boo demee propriété moo nekk nii fichier pour identifier ko turam lañ koy identifier ak type d'extension tur bi moo nekk nii mooy nekk fii ci kaw propriété 2 ñu def la 2 points jox la tur fichier mooy nekkaat nii tamit fii ci biir rectangle bi. Léegi type de fichier tur bi moo nekk mais type de fichier à chaque fois dañ koy bind fi ba pare def entre parenthèse def extension bi extension mooy type de fichier mooy extension ban xeetu fichier la moom la ñuy utiliser sax pour déterminer yenn fichier ci internet bi Word extension point docx la docx DOC ak X mooy pour Word. Beneen bi fichier numéro 2 Excel la ma ne pour gerte xool ko toujours son nom c'est fichier numéro 2 bu ñeexee mën nañ ko changer ça dépend bu dee image ak yooyu yëpp type de fichier moo nekk nii fii laay xool XLSX mooy extension fichier Excel. Numéro 3 image la ma dem propriété xool nom du fichier moo nekk nii fichier numéro 3 moom laa ko tuddee. Léegi type de fichier fichier point JPG moom laa wane sànq extension fichier image ñoo nekk nii y a JPG y a PNG y a GIF y a énormément tamit. Troisième fichier HTML damay def clic droit de propriété nom du fichier moo nekk nii
fichier numéro 4 type de fichier Chrome document HTML ça veut dire que ni lecteur bi ko ubbee navigateur bi ko ubbee dañu affiché lii léegi type de document point HTML fi ngeen xool à chaque fois si biir fii point HTML ça veut dire que ni page HTML moo ñuy permettre bu ñuy développer ay site web application mooy boobu tam am na vidéo bu nga def xool na beneen bi vidéo la pour xool vidéo fichier 5 la type mi ngi nii vidéo MP4 point MP4 mooy extension day à chaque fois day am point ñu jox la extension bi tur bi fichier 5 la nom bi extension point MP4 bi fichier 6 mu ni fichier 6 type de fichier PDF bi PDF li moom war nga ko xam parce que la plupart de documents yi jot si ordinateur si téléphone PDF bi fichier 7 point zip la image archivée ça veut dire que ni image lay tudd quoi fichier archivé ou image archivée c'est la même chose ça veut dire que ni mën na nekk ay fichiers yu bëri ñu archivé ko contenu yoom tant que ubbi ko mënoo ko xam mën na nekk benn fichier mën na nekk ñaar mais dañ koy archivé ça veut dire que dañ koy sécuriser pour nga xam contenu bi foog nga cliquer ci dugg ci yu si ëpp logiciel yu bëri bu la neexee mën ngeen ko def nii non seulement da lay protéger contre triche te da lay permettre pour nga mieux garder say données fichier 8 présentation PowerPoint extension PowerPoint mooy PPTX moo nekk nii nom du fichier moo nekk nii extension moo nekk nii fichier 9 programmation orientée objet Java bu ñuy def programmation extension point Java fichier 9 mi ngi nii fichier Java point Java yi di def ay programmation di ngeen ko comprendre fichier 10 feuille de style la mooy CSS HTML CSS en général ñooy ànd type de fichier 10 mi ngi nii document de feuille de style en cascade CSS cascade fichiers pour embellir suñu site web la site yi ngeen di gis lu si bëri pour rafetal ko CSS la ñuy utiliser moo ñu permettre pour ñu modifier yenn textes yi def ay couleurs et cetera bi tamit UPE audio image vidéo new bi tamit image la extension point PNG c'est important parce que après surtout booy HTML booy insérer ay image wala vidéo il faut nga xam tur bi xam extension bi parce que moom balise yi moom lañuy utiliser pour mun a afficher document pour mun a afficher li nga bëgg dugal maintenant fichier numéro 6 bi PDF la dama ko bëgg ubbi def ko Word pour modifier ko dañ ma ko envoyé mu bëgg modifier mun ma ko modifier foog ma ubbi ko pour modifier ko damay def clic droit def ouvrir avec Word mi ngi nii ma cliquer ci Word léegi procédure bi si à partir de Office 2013 la 2010 su bëri am ko ma def ok fii non fichier 6 noonu la ñuy ubbee léegi pour Word document Word pour ma convertir ko en PDF dama koy ubbi ba pare dama ko ubbee ma def fichier def enregistrer sous léegi fii fi ñu def fichier 1 fi ñu def document Word foofu laay cliquer dina am beneen kii bi affiché menu ma dem jëli PDF su ma sélectionné PDF ma def enregistrer mu ni enregistré na ko en PDF
parce que Edge laa utiliser comme navigateur moom laa utiliser pour ubbi sama ay document PDF tamit normalement war naa fekk benn fichier boo xam ni PDF bii nii moom bii laa convertir léegi PDF